jëmm jee koy jëf te muy jur njëgalu yàlla mooy li ñuy wax maanaam jokku mbokk rawatina say waajur loolu moom it bari na lu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne day sabab njëgalu yàlla nga xam ne njëgalu jëmm ji la itam fi ne Sayyidina Jibril alayhi salaam xam nga yonent bi mas naa di yéeg ci minbar bi ne amin ba mu yàgg mu ne waat amin ba mu yàgg mu ne amin ñetti escalier la woon minbaram ba sallallahu alayhi wasallam waaye ba mu noppee ñu laaj ko dafa xam ne bu njëkk bi Jibril dafa wax ne raghima anfu rajulin adraka abawayhi walam yughfar lahu aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam maanaam Jibril daa loolu am na ñu koy tekkee ak ñaan mooy yàlla na yàlla toroxal koo xam ne ñaari waajuram mi ngi fi di dund ba faatu te amul seen ngërëm yonent bi ne amin xam nga ñaan googu yàlla nangu na ko kon moo tax kon maanaam topp say waajur ak baax ci ñoom ak toppatoo leen te yàlla tax loolu day sabab njéggalug yàlla dégg nga fi mu ne Seydina Abdullah ibn Umar nee na nit mas naa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man day damaa def bàkkaar bu rëy def naa lu rëy yonent bi ne ko fekk waa ji dana ko damaa def lu rëy loo xam ne daal damay laaj ba xam ndax yàlla dana ma jéggalam déet yonent bi ne ko ndax sa yaay ngi dund mu ne ko déedéet dundut de mu ne ko sa baay mi ngi dunda mu ne ko déedéet mu ne ko sa ndey ju ndaw ndax mi ngi dund mu ne ko waaw mi ngi dund mu ne ko demal nga toppatoo ko te maanaam jokk ko loolu dañ ciy dégg ne kon bu yaayam doon dund bu ko jokkee rek fi ne tey yàlla mën na ko jégal kon njégalu yàlla fi ne maanaam jokk googu fi ne da ci laal Seydina Omar itam wax na ne bis nit ñëw na ci Seydina Omar ne ko man day dama rey nit Seydina Omar ak ni mu tàngee waaye teewul waa ji dana ko man de dama mas a def loo xam ne daal lu rëy la xam na ndax damaa rey nit Seydina Omar lam ko laaj mooy ndax sa yaay ngi dund mu ne ko déedéet mu ne ko sa baay nag ndax mi ngi dund mu ne ko waaw mu ne ko demal nga jokk ko te toppatoo ko te baax ci moom te rafetal jëm ci moom waaye Seydina Omar moo ca teg ne bu fekkoon yaay mi ngi dund bu ko jokkee rek dégg nga suñu borom du ko dugal sawara mukk xam nga Seydina Omar lam koy bañal mooy mu dugg sawara xam nga sawara moom xam nga suñu borom moo wax ci alxuraan ne ku rey nit faw da nga tàbbi sawara xaalidan fiha wa ghadiba allahu alayhi wa la'anahu léegi nag maanaam bu fekkoon jokk na waajuram nag mën na ko fegal loolee ndax xam nga loolu it ba tey xeetoo nañ ba tey xam nga bu maanaam maa ngi wax ne jéggal li leen li tax yàlla jéggal la ko day xaw a xeetoog bàkkaar bi